yow borom leeri tay ma yàlla sëñ bu mag bi li nga xam lépp ci nga neel yu mu foogul may gu may dool yaay ngërëm di ma yaatal di ma leeral di may bégal di ma baaxal. auzu billahi min asheytaani irrajim bismillahi irrahmani irrahim barkeb Serigne Touba fas yéene liggéey Serigne Touba. kon mbokk yi ñu ñëw ak yéen ci seen naafileeg bis bi te jukkee ko ci téereb Serigne Souhaïbou Mbacké bii di Xurratul Ayn. kon ci fàttali tey la guddik ñaar fukkeel gi ak benn. naafileeg bis bi ñeenti rakka lay doon, rakka bu ci ne nga jàng ca fatiha benn yoon ak xul huwallahu ahad ñaar fukki yoon. Serigne Souhaïbou Mbacké wax na ci Xurratul Ayn bi ni képp koo xam ne def na julli gi mel na ni ku moomoon àdduna ak li ci biir lépp dundale ko ci yoonu yàlla. mel na ni it ku jàng tawreet ak injil ak zabuur ak alxuraan te buy génn àdduna dana mel ni bis ba mu juddoo ci ñàkki bàkkaar. mbokk yi kon julli gi julli gu ama am solo ngi nii. maa ngi sàkku ci yow ñaan ginnaaw ba nga ko defee. jërë ngeen jëf. yow borom leeri tay ma yàlla sëñ bu mag bi li nga xam lépp ci nga neel yu mu foogul may gu may dool